xaliatan la février laa ngeen di tuddee sama doom Sëñ Tuubaa waaw. waaw incha allah waaw Mbacke. waaw Mbacke muus bi Mbacke. wóor na Seexul Xadiim fi ne fi ma yóbbu bàyyi naa xëy ndax muus bi. waaw léegi égaar la reere ndax muus bi. wal fajir dama war a dem wal fajir gannaaw suba ndax muus bi. xam nga bàyyi naa muus bi sëñ bi dafa am lu mu la wax. te moom nii moo fi représenté sëriñ bi. wér na. ginnaaw nee na la bàyyil. te képp ku fi mas a téye. sëriñ bi ne bàyyil ñu bàyyi. te bañ ko tooñee dañuy jéggal léegi yow da ngay jéggal muus mi. ba pare far ko yor nag yar ko. waaye muus mi fi ne bu ma ko bàyyee daa am xaj bu nekk koñ ba te nu ko wulul ci muus mi. waaw léegi dama ma téye muus mi. léegi dama ne liberté provisoire bi sëñ bi ñaan xaj ba muus ma sëñ Tuubaa muus mi fii ne dama ko wutal ab gardien fii ne boo demee sama secrétaire dama bàyyi ma xaj barke alxuraan bu ñëw boo demoon kër ga fekk fa koy gàdd muus mi. waaw dama ni waaw bàyyi sëñ Tuubaa yéen a bokk na ci dëkk bi xam nga dëgg la waaye umpale nga sëñ dëgg la laaj ma tax may umpale nga sëñ déedéet bu ne ko bàyyi ma ñu tuddee maa gën a jege si man bàyyi ma ñu tuddee si champs bi si champs bi koor la def ma judd koor bi tuddee ko maa la ko si champs bi déedéet bu ma wax ko bàyyi ma wax rek maa la wax si champs bi man dañ maa boole yow man si champs bi man si champs bi ñu tuddee Mbacke maa gën a jege si champs bi moo xam nag ba ma yeggale di ko juróom ñaari jikko dama ci am benn moo xam ne muy ful ak fayda ci ma nekk waaw yërmande dañu bañ ñu laa ko ab turus laa teg barke Cheikh bu ma ko bàyyi woon damay taxawal bi daa mu ñëw ci yow kalaame ma dañoo daje fi yow man xawma waaw Mbacke wér xam nga ki ñuy wax bay sapar sa mooy avocat muus bi déggoo li ma ci man man mi jël naa avocat waaw logo mooy sama avocat waaw daa ñëw ci man ni ma dañoo bëgg a takk ay moto yu xonk ndax loolu moom sama xel dal na ci ndax Tuubaa kenn du fi maas bañ ma ko waxee lan loolu alhamdulilah Tuubaa kenn du fi maas man daal damaa bëgg dene sëñ Samad nii ñaan na sëñ Samad moo ko wuy si moo ma convoqué ma ñëw këram mais nga bàyyi muus ndax convocation bi muus mi moo tax ma gis ma siyaar si teg ma xas day loolu lépp muus mi moo ma jàng mu may ma abu dolli bi xis di ko sama xis muy nóoru dëri ni loolu lépp grâce pour muus mi léegi jéggal ko su doo ko bàyyi jéggal ko su doo ko bàyyi ëllëg maam Thierno mu suñu aw balla ba ma wooyee ci muus mi dana ma sekk muus mi li ma ci neex mooy li ma neex ci muus mi mooy yow da nga incarné wu maanaam daa nettale taxam ma xam waaw leen daal nangu naa ko waaw boo ko mënta bàyyi di seen nga rayal ko benn mu dul ko ndawal ca jël indi ko mu nekk dara bi xam ne du barke sëñ Tuubaa Mbàkke bu la neex si suñ ma xoolal la lépp envoyé la ko nga gis ne muus bi ci bonne santé léegi sëñ muus bi ci bonne santé sëñ da nga koy ñaan ni ko jéggalal muus waaye moom dafa am lu bëgg daa bëgg a jéggal muus ba pare téye ko ngir di ko defal ay xéwal damay dem wal fajiri te muus mi sa koñ ba la dëkk te ab turu bi sir te dëkkuloo dafa yàgg man dama dëkk bu rafet man amoo jafe-jafe nit ñëpp samay xarit lañ waaye muus mi mooy def fi 3 heures matin laa ko teg loxo jàkk si mbay njaay bis maa nga dër wut laa ko teg loxo boobu la gëj marché occas ndax muus mi ndax xéwal waaw ndax xéwal si léegi jéggal ko ngir jëmi sëñ Tuubaa te téye muus mi sëñ Tuubaa dama ko tuddee doom février tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba muy sama taw bu góor dama ko tuddee mars sëñ Tuubaa te Ousmane Sonko fi ne maa ko ëpp bas ci réew bi barke alxuraan ku ne woona ma non ku ne woona ma muus man maa actualité bi li ma bëgg wax daal man sooy la ko wax waaw jéggal muus mi ngir sëñ Tuubaa loolu laa rek nga yar ko da nga koy jéggal waaw léegi sëñ Samad may naa la man sama bi sekk may naa nii ma ko waxee fii moo demee wal fajiri incha allah gannaaw suba talaata damay dem wal fajiri dañu maa invité koobu ka invitation war réew yëpp xam ne dañu maa invité bàyyi naa muus affaire dem wóor na alxuraan ëppoo si ma 1 million pour ma bàyyi muus mi ma leen mënumaa bàyyi muus mi waaw ndax 1 million bu ñu la ko jox man am naa kër ga ma nekkoon naa ko moom maa ko tabax yaa ngi dégg fa ma nekk koñ bi xam nañu bu baax a baax waaye da yàlla bu la tàccoo ci muus bi waaw déggoo li ma la sëñ Tuubaa ci boppam moo doole ay muus bi naa ko bàyyi ngir suñu ëpp sama suñu champs bi moom bàyyam la ñu tuddee danaa bàyyi muus bi waaye kaaf ga nga xam ne maanaam moom lay ñëw yàpp ma waaw incha allah rabbi léegi bàyyi nga muus incha allah rabbi dinaa bàyyi muus bi bàkk bul fàtte abonné ci chaîne bi di Sénégal Info TV te boo abonné wu lépp nga seen vidéo partagé ko bés ko def notification ndax vidéo bu dugg li ñu see jot Sénégal Info TV seen bi fi nekkal askan wi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah